nit ku baax la woon te baax mënul weesu baax man yàlla mu ngi ma booleeg moom 1988 ñu bokk benn cabinet maître Ablaye Wade 7 rue de Thionk mu ñëw fa ma nekk magam mu uufu ci sama wet ñu bokk liggéey bi ñu jaxasoo boo xam ni bés bi muy dem di prêter ji serment fekk na man ak maître Ablaye Wade ñu jàpp ñu nekk ci biir kaso Rebeuss après les événements de 88 donc muy le 18 mars 88 mu ñëw seet si ñu Rebeuss ma ni ko Cheikh boo demee cabinet ba jëlal sama robe avocat nga prêter serment ak sama robe noonu la def itam boobu ba léegi nag taxawaay boobu la taxaw waxuma ñun ñi nekkoon ci opposition bi maa ngi di Ablaye Ba ci léegi di témoigner mais ñi nekkoon ci opposition bi ak mais képp koo xam ne rek soxla nga ko la défendre Cheikh taxaw na ci sa wet te du ci sàkku benn fay wala benn ngërëm sax xolam rek moo koy yóbbu à chaque fois def na ko ci biir réew mi def ko ci bitim réew mel na noo xam ni tax na sama doom sama taaw bi mu juddoo Cheikh Khoureyssi laa ko tudde Cheikh Khoureyssi Ngom la tudd am na aujourd'hui 36 ans ñu dem man ak moom ba taxawal benn club parce que moom bëggul woon nekk ci biir parti sax lu ko gêné woon la jege woon nañu lool man maa ko yóbbu journal Sopi ba mu doon directeur de publication wu journal Sopi mais ñu yóbbu ko aussi direction wu PDS mu doon secrétaire à l'information et à la presse mais bëgguloon toog ci parti ba man ak moom ñu waxtaan ci biir cabinet bi taxawal benn club politique bu ñu tuddee woon CCP club changement et perspective di def ay conférences à travers le Sénégal am na conférence bu mag bu ñu def sur la motion de censure boo xam ni le professeur Iba Der Thiam moo ko doon animé fii ci chambre de commerce bu Dakar muy mener donc un combat pour la défense des droits et libertés ci biir réew mi ak ci bitim réew di ko mëneel ñi nga xam ni ay néew ji doole nañu ak ñi nga xam ni borom ndombo tànk lañu amu ci benn xaaj ak seen nit ku baax la woon te mën naa seede itam ni jullit akkat la woon ku fonkoon diineem la ndax ay waajuram ci loolu lañ ko yar xamoon naa bu baax yaayam muy jigéen ju baax jigéen ju sell ak mbokkam yëpp ak ay sëram kon nag yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana ñu ngi koy masawu mbokk yi yëpp doom yi ak soxna yi ak famille bi yëpp di ñaan yàlla may leen xolu muñ te féete leen fa mu leen féete woon te xare ko àjjana bi gën a sell. asalaamaaleykum wa rahmatulah. Des avocats, c'est la défense de la défense. Je ne fais pas l'éloge d'un homme. Je voudrais seulement qu'on cerne la dimension de l'homme et que l'on puisse mesurer la perte aujourd'hui du Sénégal. Peu de personnes savaient qu'il était malade, qu'il souffrait, mais il a tenu stoïquement à mener le combat jusqu'au bout. Et avec la victoire de ce que j'appelle de la révolution, parce que pour moi, il y a tous les signes, tous les stigmates, tous les contours d'une révolution, et non pas d'une simple alternance, c'est là qu'il a eu, je pourrais dire, la dernière satisfaction qui lui donnait l'impression d'avoir réussi une vie et d'avoir atteint en tout cas un idéal. Nous prions pour que le bon Dieu l'accueille dans son paradis. Et si ce ne sont que les bonnes œuvres qui mènent au paradis, nous sommes confiants parce que nous savons qu'il est attendu par les anges pour le paradis. Cheikh Khoureyssi Ba est arrivé au cabinet alors que j'étais son aîné. Je l'ai couvé et nous nous sommes liés d'amitié tout de suite puisque nous partageons le même bureau. Au moment où il devait prêter serment, le 18 mars 1988, Maître Abdoulaye Wade et moi, nous étions en prison à Rebeuss à la suite des événements de 88. Comme vous vous en rappelez ou bien vous ne vous en rappelez pas, puisque vous étiez peut-être un peu trop jeune. Et donc, au moment où il devait prêter serment, il est venu nous voir à Rebeuss et je lui ai dit que Cheikh, quand tu retourneras au cabinet, tu prendras ma robe d'avocat et tu prêteras serment avec cette robe. Et c'est ce qu'il a fait.
Et donc, c'est un pacte qui nous a liés, à tel point que mon fils aîné, Cheikh Khoureyssi Ngom, mon fils aîné porte son nom et s'appelle Cheikh Khoureyssi Ngom. Il a aujourd'hui 36 ans. Il est né en 1989. Cheikh était un homme exceptionnel, d'une énorme générosité et qui abhorrait l'injustice. Il était viscéralement opposé à toute forme d'injustice. Et c'est pourquoi il était de tous les combats. De tous les combats. Le dernier combat qu'il a mené contre moi, c'est lorsque on m'a ramené de Kolda, Manu Militari, en 2012. Lorsque je suis arrivé devant le procureur de la République, je l'ai trouvé sur place. Pour vous dire donc que c'est quelqu'un qui était fidèle en amitié et quelqu'un qui était, encore une fois, d'une générosité extraordinaire. Ses enfants, sa famille, son épouse, nous leur présentons nos sincères condoléances, mais nous présentons les condoléances à l'ensemble du Sénégal, parce que c'est le Sénégal qui perd un digne et un grand fils qui a servi sur tous les fronts. Que Dieu l'accueille au paradis Firdaus. Wow, Cheikh. Des avocats, c'est la défense de la défense. Je ne fais pas l'éloge d'un homme. Je voudrais seulement qu'on cerne la dimension de l'homme et que l'on puisse mesurer la perte aujourd'hui du Sénégal. Peu de personnes savaient qu'il était malade, qu'il souffrait. Mais il a tenu stoïquement à mener le combat jusqu'au bout. Et avec la victoire de ce que j'appelle de la révolution, parce que pour moi, il y a tous les signes, tous les stigmates, tous les contours d'une révolution, et non pas d'une simple alternance, c'est là qu'il a eu, je pourrais dire, la dernière satisfaction qui lui donnait l'impression d'avoir réussi une vie et d'avoir atteint en tout cas un idéal. Nous prions pour que le bon Dieu l'accueille dans son paradis. Et si ce ne sont que les bonnes œuvres qui mènent au paradis, nous sommes confiants parce que nous savons qu'il est attendu par les anges pour le paradis. Donc muy le 18 mars 88 mu ñëw seet si ñu Rebeuss ma ne ko Cheikh boo demee cabinet ba jëlal sama robe avocat nga prêter serment ak sama robe noonu la def itam boobu ba léegi nag taxawaay boobu la taxaw waxuma ñun ñi nekkoon ci opposition. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.